déglul kooku li mu waxal sëñ Moussa Ka ak li sëñ Moussa Ka wax. teeñ tanoor du xam ngeen ko moom la tubaab yi faloon mu nekk buur ba Bawal. du déggoon ngeen ba may nettali juróomi murid yooyu sëñ Tuubaa ne woon sharia rey na leen te Maam Mor Jaara ak sëñ Mouhamadou Bousso ne woon ko yow falu ñu la fi mu ne kuñ fi fal mu ne leen ñu ne ko teeñ tanoor teñ dem te teeñ bàyyi leen du dégg ngeen ma nettali ko woon ci yeneen conférence déglul teeñ tanoor moom li ci sëñ Moussa Ka wax. ca moo maat la teeñ tanoor kalaame seexi Bawal ngir bëgg a fay lislaami jarbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi ndeyam di jooy mu naan ko tuubi ruubi Cheikh Babacar Cargaan sëriñ Mor Maane sëriñ Aliou Diouf ñi lee ko daane keroog da leen a woo fa péncum làmbaay naan leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay keroog da leen a boole sol ci wurmbal ñuy kenn kennoo farba jaa ngay darmbal xam nga farba